su ma nekkoon na jëm yoo xam ne suñu borom fonk na ko jaral ko ba daanaka ba maanaam yéeyoo ñu xam ko yéeyoo ñu xam ko ndax seen baax ak yi kon bokk na ci ormal bërëb bi di suufeel sa baat ni mu ko waxee woon ci lu dellu ci aaya ji ñu waxoon sànq ñu koy waxtaane ak di tegginu ci sa wax ak ci sa jëf te bañ di xaqtaay bañ di yëkkati sa baat ci kaw di waxtaan na nga nam la neexee rek ne ku nekk ci beneen bërëb nan waxee woon rek ci aaya ji day yàq sa jëf te doo ci yëg dara bërëb bu mel nii rijaalul xayb yi buñ fi jóg dañ koy peeg amaana nga jëf ju yellawul bërëb bi ñu fàdd la benn ñu fàdd la nga dee toog bu mu yàgg nga dee duñ xam lu la rey te li jeex ab loola wala ñu dindi saw yiw jox ko keneen ka nga xam ne jege na la tey jox bërëb bi xam lu raw la nga koy jox te wala ñu kët du sax ci bërëbam bu fekkee ne ña fa nekk xamuñu xàqam di ko jox bu ko neexee mën nay dem ba boo ñëwee doo ko fa fekk nga ñaan mën na nangu mën na bañ a nangu mën na nag sax ngir barkeel bërëb bi waaye nu mu gënee la ca waroon doo ko am ziyaare yoon ba ca waroon ci boo ko fekkoon doo ko am kon di ko ormal na mu waree ci sa këm kattan di ko réyal ci sa xol muy lu diis ci yow nga teggiinu di wax ndànk bokk na ci lii gën a jegeel njëriñ gi bokk na ci li ko gën a yombal bokk na ci lii rëy njëriñ li ci nit ki ndax mu ngi teew fu mu toll mu ngi teew day dégg di gis mu ngi di xool ak téeméeri bët ndax newoon na suñu borom jox na ma téeméeri bët benn bi laa leen di xoolee fii bi ma nekkee ci àdduna boo fi jógee ba dem fa sama borom téeméer ñëpp laa leen di xoolee waaw xëy na jëlaat kon cant gi nu war moo gën a wéy cant ñeneen ñi ñëpp cant bu la war nag na mu réyee rek na nga ca gën a sàggane ngay gën a tooñee bokk na ci cant gi farlu ci jëf ak melowoo melo yu rafet ndax gannaaw fuñ la gis ak na nga mel ak na ngay jëfee dañ naan kii mu nga dëkk wala mu nga dëkk kër maam Cheikh tudd boobu ñu lay tudd di ko tudd te melowoo melowoo rafet tooñ nga ko kon nag melowoo melowoo rafet ba boo askanoo jëm ci moom ak ban xeet askan bu mu mën a doon fekk rafetal nga sa melo nga bañ koo tooñ bokk na ci bépp bërëb nag bu ñu mën a jëriñoo mën nañ faa loroo bépp bërëb bu dee fi jëriñoo def na fa loroo ndax bépp bërëb bu yàlla war maal màggal ko ñi jaamu fa yàlla ëpp doole noonu lay def fan dul noonu la gën a ñaare te ziyaare loru ko dara jëru ko kon nag ziyaare matal sarti ziyaare baax mooy na nga laab ànd ak njàpp na nga génnee sa xol ci mboolem li jëlee adduna boo mënee bala ngay agsi na nga tudd yàlla wala nga fàttaliku dee wala nga fàttaliku sa tëraayu bàmmeel wala nga fàttaliku taxawaay yomal xiyaam ba sa xol dellu si ci yow nga ziyaare te boo duggee sa doxin na dal bul téen di gees fu nekk da ngay sëgg booy dugg nga ne asalaamaaleykum asalaamaaleykum ne ñu ne mooy nuyu waa àjjana asalaamaaleykum waa adduna boo nee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu asalaamaaleykum diyaara qawmi mu'minina bu dee kuñ jagleel ne moom mën nga cee mën ko waxee yeneen i baat asalaamaaleykum yaa waliyallahi wala yaa habiballahi wala yaa safiyallahi wala yaa muxtaarallahi ila axirihi mën ko mën a waxe boo duggee balu sa bàkkaar wala maa ngi wuute nañ ci ndax da ngay jublu ci moom wala da ngay dem ca wetu sowwam jublu ko jubluwaale itam penku Ibnu Taymiya loolu la wax waaye Imaam Xasaali radiyallahu anhuma nee na da ngay jox gannaaw penku jublu ci moom bu fekkee ne jàpp ni na nga delloo si teewlu sa xol nga def salaatu ala nabi gannaaw ba nga jàng